Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul نيل ونار وقت حناي صالح داور نسم دي جبار جولي مختار تخم جمبار اسكي مخاجو دي كلاك اي مي باين دو مختار مام ساجو موي ndey ci sen bi may wey feta su len tay ñu dotti ay ndeer fa neegi Mbàkke la feene tekke te mus la jekki ngir wuute ridwaan sëñ Mbàkke Seejo ku yéemoon la borom may la xam ne ko daa war wax naa ne baayam ak tur yaayam moo wax la njàngam ak loxo yim jaar sëñ Mbàkke kàngam moo jàngaloon maam sëñ Mbàkke lam xam mu mujj doon foor xuraanu xam-xam la xamee rem bi noo ngi sant ko yàlla may nu barke beeg jub gi lépp sotti ko yàlla lim nu jox du caaxaan te it du soppiku leer gu fees la ab dayoom kenn du xam di bàyyi ko Baqara ke Ali Imran ngi di ay daanu rek jàppule moytu nag di bàyyi ko suñ demee ca penc mi kenn du tiit ci yéen ndax ñun danañ ko teeru nii dal ko yoon wi gindi ko bun bàyyi xel way bi rek bañ a bàyyi xel dëgg wax borom bi kii de suñu waay la nan ko timbu weer daal di koy tëral si biir teer bu dal la yóbbu ko xale yi la ñu dalal di leen sanaka di leen ñaanal aw yu bëree bëree bëri dëxëñ lépp ci way wi nag yàlla nag ñu nangu naa yóbbu leen ca aljana foofa nag ñu jël sunuy yeegukaay te yéege ko salaamaaleykum wa rahmatullah ahlan wa sahlan suñu gan yeeg si leen kon waajur jël leen ahlan wa sahlan alquran wàcc ngir dàq ay lëndëm mu dem moom dalay dalal nga feex rek yow mu wécci ko ñu jàng alquran wuute ngeen nag waajur nga xam ne daa jur ci diine sànni ko dàq say nelaw nga doon waaju yiw te ràññe lool walla yàlla doo ko booleeg mbindeef mi jaamu ko ay waajur yu jàngaloo doomam tubaab bàyyi alquran ji laab defe na gëm na war alquran a ngi ko xam dëgg doo ko coof mooy melaw borom bi kon maase leen ñu jàpp ko ku ñu taxaw te xam ne yow la ñu sargal yàlla na la yàlla fay te may la gu wér sant nañ la yàlla bu lim ñu may du xaaju jeex moo di sag ba moo di ndam la lii lu weer la def nga ko yàlla yàlla sàmm ñooñu alquran yàlla yàlla sàmm soppe alquran yàlla yàlla sàmm mboolem koo xam ne jàpp nañ ci alquran ndaxte moo di mbambu la doy na sëkk te man koy jaamu yàlla su muur gannaaw li may dégg déggoo ko de moom da lay teral bu wér moom da lay xamal nga doon nit ku sell foofu jëm ruugi seen nga yegti ko boo ko bëggee mucc moo di léegi kon bu kay mukk yow di sànni ko nañ ci bàyyi xel te doon waaju yeewu fonk ko waaye yàlla na yàlla fay sëriñ Seexul Xadim radiyallahu anhu suñu sëriñ yàlla lim ko jox ci ay tur yu ma te ràññe lool doy na sëkk ngeen nga xam ab dayoom te wóolu ko sëriñ Ahmadou Sow soldaar alquran ñu ngi lay siyaar teew na léegi waaye di siyaar moom da lay teral nga ji si di
nga dara jaale bis bi waaye ñi nga xam ne mu yërmande borom dindi bi di aw meloom moo di saafara ko am ràggi xol na fonk ko ku la wàcce alxuraan amoo fayam teew nga sa tiyaabay bopp la teewaay ba sa tiyaabay bopp ko lay ramoo ña daa wetti jàng ay loyam te nu maase àndandoo jox ko xal te faale ko xol ci alxuraan nguuram gi du dog sopp naa ko bëgg naa ko wóolu naa ko moo ma doy maa ngi ñaan ci yàlla bu jox ma mboot ya sol ma lu mu nam mu am lu mu bañ du fi am ku ko jaamu ci xam da nga dëj ngërëmam sopp naa ko bëgg naa ko wóolu naa ko moo ma doy maa ngi ñaan ci yàlla bu jox ma mboot ya sol ma ko ñaar bi sa jaam ñooy tugg la ñaan ci yàlla kàddu yàlla saf nanu de waaye baatu yàlla rek a ñu ñor ànd leen te jàng ko ne ñëpp wax la ilaha wa sahbihi wa xadimihi wa sallim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant Seex Xaadim ñoo ngi leen di sant si seen teewaay bu baax di ñaan saa borom fay leen ginnaaw loolu ñu ñëw ci suñu jotaayu xam-xam bu am solo bu ñu war a amal kon ñu maase te ànd ak teewlu ngir ñu mën a jëriñu liñ fiy wax kon soxna Ndeye Awa ginnaaw buñ la nuyoo dalal la nga ñëw ñu ci li nga xam ni moo di mbërëk ak li ci aju bisimilah soxna Ndeye Awa. salaamaaleykum mbooloo maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen jaajëfal seen teewaay jaajëfal soxna Ndeye ci laaj bu am solo boobu ñoo ngi fas yéene am na fi aju ci mbiru mbërëk ñu gën koo miinee règle ba xam lu ñu koy jàppee te lu ñu wax ñu jàpp ko juróom-ñaar fukki jëm kaw nag dootul nekk mbërëk wallaahu aalam aw meloom ba ay meloom boobu moom déreeti mbërëk sëriñ bu ñuy wax Muhammadu ibnu Muhammadin ñu miinee ko ibnu alhaaji rahmatullahi taala alayhi ci ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu fonkoon di ko faral tudd ci bindam di tegtaloo ci waxam lu bari lool te mooy ibnu alhaaji bokk na ci sëriñu Seex Xalil rahmatullahi taala alayhi wa jazaahuma alal islaami xayra jazaay mi nga xam ni moo def téere bu rëy boobu nga xam ni li ëpp solo ci yoonu imam Malik radiyallahu taala anhu lépp nga fa te sëriñ bi radiyallahu taala anhu yoonu imam Malik la dégg taalibe yëpp ba nee na sa saa buñ gisee ci jëfam ñu wute li ci téere yoonu imam Malik nañ ñoom ñu ci li ci téere yoonu imam Malik te bañ ko roy ci jëfam joolee ndax nee na am naa samay jagle yoo xam ne digalu ma leen ngeen ma ci roy téere Seex Xalil boobu mooy jundu te mooy muxtasar sëriñ bi radiyallahu taala anhu fonkoon na ko lool moo ci salaam di takkaloo ci bindam lu bari lool sëriñ Muhammadul Basir mu sëriñ bi sax nee na sëriñ bi daana wax ak ñoom ay yoon di tari ay bërëb wuyte ci téere muxtasar ci defin woo xam ne ku ko mokkal rek ku koy mën radiyallahu taala anhu jërëjëf soxna Ndeye Awa ci leeral yu am solo yooyu ba tey kon dañ ciy jàngee rek ñun jigéen ñi ñu war a sàmm suñu bopp lañ ñu muur suñuy cër waaye rawatina di wàccee suñuy kàddu ndax loolu sunna su dëgër la si lislaam te suñu borom daf ñu ko wàcculoo ngir wormaal suñu ay kàddu ba tey dañuy ñëwaat ci soxna Maama yi moom mu indil ñu ay njëriñ yoo xam ni dinañ ko dolli ci thème bi rek bisimilah. jërëjëf soxna Ndeye ci laaj bu am solo boobu jigéen nag moo góoreem ci lañu war a xam ci seen farataay dina ñu xam ko moo tax sëriñ bi radiyallahu taala anhu am na kum laajoon ne ko doomu diw sàngam nu mu toll mu ne ko bu doon góor de war a da jàng mu ne ko ba muy jigéen nag bëgg koo xamal ne ñoo yem rek ci jàng ba xam ay farataam bu amee borom kër te mën ko koo xamal kon war na ko koo xamal bu ko mënul te wuute ku ko koy xamal kon sañ na koo wuti te du ko ko sañ a tere bu amee borom kër it ku ko yilif mel ne baayam mooy wutu borom këram ci li nu wax waaye mu kallaf mu jigéen mu xamagul ay farataam xaram na ci moom muy jàng français te xamul ay farataam borom këram it mbaa kilifaam ni ki baayam sañ ñu ko koo def loo wallaahu taala alam jigéen it war nay farlu ci lu baax ni te góor di farloo ndax daraja ju góor am judul ak yonent mbaa xut bu zaman jigéen mën na koo am neeñu wallaahu taala alam waaye bu dee lu mel ne jàng alquran mbaa xasida di ko yëkkati ci kaw moom day xaraam
ndax kàddoom xawra la leqam sax dafa yaru noddu moom xaraam na ci moom ku koy def da ko war a defee ni ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu daan def loo waa barzaq maanaa ay waa këram nga xam ne fa ne yëkkatee fu leen xaraam du fa ne maanaa fu leen mën a denc soxna waaye niñ ko xawalee léegi di ci tudd sëriñ bi radiyallahu taala anhu rek ak toñ la ba tey jigéen it sañ naa def ab rëb ci sart yi néew bi ne ko jege ni ko ay waajuram te bu mu jaxasoo góor te na muur muuraayal diine te mooy mu muurool parce que muur lépp fa mbam des kanam nga ak tenq ya te bu mu laal laj ko lañ julli jumaa mbaa ci jàkka yi sañ na ko ci sart yi waaye mu defee ko ci biir néegam moo gën te bu mu wàcc ci sol yére rafet mbaa mu doon waxambaane wu rafet muuraay gu mel ne fu ko mën a dencee soxna di gisee mbaa mu fekk ko fa rek war na koo def ne lu ko may dana ci am baakaar ci ñàkk kaa def te muuraay gi moom diine ko santaane du ne ibaar yi ko moom mbaa kenn murid yi saxate war a gën a yey ndax sëriñ bi yeesal diine radiyallahu anhu ku xool ko mel ne soxna Maymunatu sooraamu sëriñ bi ak soxna Moominatu radiyallahu anhu ñu dee ko sëkk firnde ak roykaay ziyaara ci ay armée sañ na ko ci saat yooyu wax sant génn bisul lëmb te ànd la ko mu xaraamanteel maanaa ko mu gën a denc aju farata it du ko sañ ci lu dul lii mbaa mu ànd ak àndandoo wuñ wóolu ci seen diine kon leneen wax noonu jigéen it wares na koo tànnal borom kër ni ñuy tànnalee góor ak soxna borom këram it jaadu na muy dab baax xam li fekk dul diine bañ na ko jigéen jee defaree ñaan gi it am na solo lool bismillahi allahumma jannibna seytaana wa jannibi seytaana maa razaqtana ku ko wax balaa jotee soxnaam buñ ci amee doom ji seytaane du ko mën a lor na may too joteeg moom it waxtu julli farata ndax nee ni danay waral doom ji du ko waajuram maanaam ñàkk topp ay waajuram Seexu Abdul Aziz Ad-Dabbaax mu mag mi nekkoon Faas moo ko wax nim nii te jaal Ibris wallahu taala alam kon yooyu mooy sart yi nga xamante ni mooy ki ëmb ci mbiri mbërëg ba tey nga leeralal ñu li nga xamante ni moom la ñuy tere ku amee dereeti mbërëg jërëjëf soxna Ndeye Ndack si laaj bu am solo boobu yii la ñuy tere ku amee dereeti mbërëg mbaa wasin ba keroog ñuy laaj ci yoonu imam Malik radiyallahu anhu nga xam ni def leen daa xaram da cee am bàkkaar ñëw di yëkkati am toj maanaam bu jàppoo mbaa mu sangu moo ko dafa leen julli xaram na ci moom ba muy laaj te bu jullee it du wér moo ko dafa tayam koor xaram na ci moom te bu wooree it koor ga du baax wérul waaye dana ko fay saabu laabee laal ab kaamil xaram na ci moom ak nu mu ko mën a laalee ak nu mu ko mënee laalee lu mooy mu ne ci ay bagaasam mel ni saagam kaamil na ca biir mu jël saag ba te bagaas rek tax mu jël saag ba waaye kaamil ba taxul dugg jàkkee xaraam na ci moom ak donte day romb ci biir jàkka ja jàll ak donte jàkka ju ne ci biir këram sax jumaa it noonu mbaa ñu forcé ko ca moom borom kër ba bu fekkee ne ma fase muñ mën a fayle xaraam na it borom këram di teeg moom sawkaayam moom it xaraam na mu ko koy jàppandalal xaraam na it borom këram di bànneexaw ci moom ci la dalee ci jumbaxam ba ci bëti woomam waaye la sa lépp mën na caa bànneexu bu ko neexee ba tey bu laabee te sa ngoogu farata xaraam na ci borom këram muy joteeg moom waaye danañu ko may nag muy tari alxuraan ngir mën na koo fàtte bu ko dul tari waaye saa bu laabee te mën a sagu farata du sañ a traité alxuraan wallahu taala alamu jërëjëf soxna Ngoné ci leeral yu am solo yooyu ba tey dañuy ñëwaat ci soxna Ndeye Awa moom it mu ñëwaatal ci li nga xam ne moo di jigéen ju yeex a julli suba ba mbërëg dikkal ko lan mooy ay àtteem waxtu suba la ci des benn raxas ci sa kër bërëg dikkal ko dana bàkkaaru bu dee amul woon ngànt te saa bu laabee war na koo fay bu dee nag waxtu suba la ci des benn raxas na ca jël kaw kër bërëg dikkal ko kon suba wàcc na ko te du ko fay dana bàkkaaru nag bu amul woon ngànt bu julli doon tisbaar ak takkusaan dem ba gisee jant so masatul ab raxas kon itam dana bàkkaaru bu fekkee amul woon ngànt te war na leen a fay saa bu laabee bu dee nag gisee jant so benn raxas la ba ñaar ba ñett ba ñeent kon tisbaar lay fay saa bu laabee waaye takkusaan wàcc na ko te du ko fay dana bàkkaaru nag bu amul woon ngànt
bu julliwoon timis ak gee dem ba liggéey fajar jot amatul ab renfant kon dana bàkkaar yi bu amul woon ngànt te war na leen a fay saabu laabee bu dee nag juróomi renfant xaj na ca jëm kaw formule bi kaw ko kon ñaar yëpp wàcc nañ ko te du ci fay genn dana bàkkaaru nag bu amul woon ngànt bu dee nag jigéen ja daa mbërëgoon ba mu laabee fekk waxtu suba la ca des mën na caa sangu farata julli ca benn rakkaan bu mat jant door a fenk kon war naa def loolu ndax suba war na ko bu dee nag da ca des matul ab renfant kon wàcc na ko tisbaar ak takkusaan yi bu laabee talitee jant soo mën na caa sangu farata julli ci juróomi renfant yi mat kon war na ko bu dee nag ñeenti renfant ci xaj kon tisbaar rek a koy war takkusaan nga wàcc na ko te du ko fay timis ak gée it bu laabee talitee fajar jot mën na caa sangu farata julli te ñeenti raxaan yi nag kon war naa def loolu bu dee nag ñetti raxaan ci xaj jëm benn raxaan kon timis rek a koy wàcc gée war ko te fuñ nee nangam war na ko mooy war naa gaaw sangu farata julli fa saase bu ko deful ba waxtu wéy dana ko fay bu noppee am bàkkaar ca yeex a julli ga wala ca bu amul woon ngànt wallahu taala alam wassalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf soxna Ndaawa ci leeral yu am solo yooyu kon dañ ciy déggee ni rek ñun jigéen ñi war nañuy farlu bu baax buñ tollee ci suñuy fan yi mërëk ndax am na ñun ñoo xam ni dinañ toll ci suñuy fan ba paase ko lu yàgg te duñu farlu di sangu di farata doolu delluwaat ci suñu ay jaamu yàlla waaye nag ku wax mbërëk ni sangu farata ñu indil leen li nga xam ni moom lañuy sangoo farata nii lañuy sangoo farata ci yoonu imam Malik dangay wut ndox mu laab toog fi barab bu laab te sutur bi jublu penk wax bismillah raxas sa loxo ndeyjoor ba sa tikku jara raxas sa loxo càmmoñ noonu raxas yi tàmbalee sa jumbax ba sa bëti woom te booy raxas sawukaay ba nga wax fa sama yéene sangu farata ngir yàlla nga tooyee sa ñaari loxo toqal sa doq bomb mu wut ci sa jëf nga bomb sa kawaru bopp ñetti yoon te yoon wu ne na lépp tooy nga raxas sa nopp ndeyjoor biir ak biti raxas sa lopp càmmoñ noonu nga raxas sa dopp mu wër nga xaaj yaram bi raxas sa wetu ndeyjoor di tàmbalee sa mbagg ba sa bëtiwoo raxas sa wetu càmmoñ noonu raxas li tàmbalee sa bëtiwoo ba sa dojoor raxas sa ginnaaw raxas sa dënn raxas sa biir raxas say tànk yi nga waroon a raxas si njàpp kon noonu la ñuy sangoo farata ba tey barakaatu وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذا لقوا الذين قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل مما كتبت أيديهم وويل مما يكسبون صدق الله العظيم وعبد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الناس برب العالمين حتى يحب أحدهم في نفسه إلا أن سعد عليه وتقول جبريل سعد بن عمر رضي الله عنه يقول صلى الله عليه وسلم
ëllëg yow ma xiyaam léegi si doomu aadama yi dinañu tiit si kanamu seenu borom balam si seenu ñàkk ngir ragal mu gënoon xaaral Seex Mbay Jaxate radiyallahu anhu bul naa ko ngir yàlla du jeex yow ma muy joxe du jeex bu lépp waaw sa xol di jeex seenu mu dul xaari ka jeex buntam ba ñëpp xañ na ta yëfam yi ñëpp xañ na ta nguuram ba ñëpp xañ na ta tey yàlla ji waxate yoon koo mës a dégg moo ko xal koo mës a seeru mën na moo ko xal te man na laay tëkk fan te may la xel bu daara tee ñaanal mu koy rekk di neex cara la neex a neex a neex jox la ba sa xol neex a neex mu teg la fis mbëre suufoo yàlla du jaawale du tum te moo di buurit du borom loo gis du kenn day moom ku mu yëfal nga rekk ji yëfal na ñi léeral na ñi jàpp na ñi wacci na ñi yal na ñi ak ñi di ñi xam lu dul xaare ka def أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ر كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين الآخرة ويصدون عن سبيل الله صدق الله العظيم وعن أبي هريرة رضي الله عنه نصيبك من الدنيا kon képp ku bàyyi waxel wax ji te defe ko dina daje ak akane maanaam musiba soo toolee del farlu si jëfe ndigal bàyyi tere ndax nga mucc si sa wara xëy na sax jëfe ndigal bàyyi tere du lu metti waaye lu metti metti sa wara gën koo metti te ñàkk jëfe ndigal bàyyi tere mën naa yóbboo sa waram kon nag del fàttaliku sa wara ak na mu mettee nga xam ni ñàkk pexe rek la ca nit di nekkee waaye du ak mën a dékku kon dee ko fàttaliku ba lépp luy tax nga dem ca nga di ko moytu sëriñ bi it nee na saa yoo ragalee yàlla sa borom wéetal ko kennal ko lépp lu yàlla bind da lay ragal waaye boo ko ñemee lépp lu yàlla bind da lay ñeme xaala Cheikh Mbay Jaxate radiyallahu anhu sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu nee na xarit da lay xaralas lëf ci yëppam na le xam koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ da lay jëriñu ci lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam garab jaamam baa doola day bay du gom may buuri gat di ko jay di wekki aw ñaq kay mu بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر صعبا فلما جاوزا قال لفتاه قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه
من لدنا علما صدق الله العظيم. seytaane ko yónnee kon sëriñ bi nee na bis seytaane boo ko xamee du dikk mukkati day yónnee te suufi ndawam te nee na it boo xamee seytaane xam ndawam it mu jékki jàpp ndawam jox nag sa ñoom ñu bonam seytaane am kilifa tey mus de loo mën a def te xam ni yow amee woo ab sang du muy tam seytaane am kilifa tey mus de loo mën a def te xam ni yow amee woo ab sang du muy tam ñu nekk mu kum sëriñ ñàkkul sëriñ waxul lu foo gis ku ñàkkul sëriñ iblis di sëriñam loo farlu farlu tal ak sang aw ni beneen aw gay de daw rew te ñàkkul sàmm sànku felam toppal ci sang bu def ay noonam ak bakkanam mu dox sa diggante man boy ngay ku mucc ku xam Cheikh Ahmadou Bamba to Sokhna Penda Diop. Fight and patience. Have patience and fear Allah everywhere. Sincerely ask for His forgiveness. Humility. Stay simple and discreet. Never look down on overflow, rumor and pride. Good behavior. Speak softly, aviolis, and remove malice from your heart. Do good sincerely, not for show. Family and marriage. Be sincere and give good advice. Respect and take care of your husband and whom to receive Allah's blessing. May Allah guide us and bless us. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yow sama doom yaa ngi gën a àdduna atum das masin ci gàddaay gi te mooy junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak ñeent te moo di 2008. lan mooy gàddaay gi? gàddaay gi mooy at mi sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam jóge woon Makka dem Madina. waaw moom anam moom nekkatul ci àddina waaye Madina lañ ko denc. lan la fi doon def? nee na boromam moo ko fi yónni woon ngir mu nuy xamal li nu war. kan mooy boromam? nee na boromam mooy yàlla tabaraka wa taala. kan mooy yàlla? yow sama doom laaj ko sa waajur wu góor. déedéet yow sama yaay sama baay dafa xale sa fajar bu tëjulu ñu jëndalee te day guddee waaj te bu ñëwee day sonn damay bëgg mu dallu kon yaay maa ngi day fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni waajur bu jigéen mooy école bu njëkk si doomam te alquran kat wax na ni fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun laaj leen borom xam-xam yi ñu xamal leen bu fekkee xamoo leen kon yaay wax ma kan mooy yàlla. alhamdulilahi rabbil alamin yow sama doom sa kàddu yi de dégg naa ci ak waare goo xam ne dafa tàbbi ci sama biir xol kon maa ngi lay ñaanal yàlla mu barkeel sa dund def la magum lislaam kon yéen sama mbokk jigéen ñi kàddu yi ma sama doom ji wax tey war naa tax ñu takkaat sunuy laxasaay te farluwaat ci sunu diine ngir yar sunuy njaboot ci lislaam ba bu ëllëgee ñu nekk ñu mën sëkk kon yow sama doom xamal ni yàlla mooy ki nu bind moom nu nun ñëpp moom asamaan bi ak suuf bi ak li ci diggante bi. macha allahu taala leeral yi am na solo waaye anam moom yàlla. moom amul bërëb amul jamono mu ngi fépp ak ci lépp. lan moo tax mu bind nu? nee na danoo bind ngir nu koy jaamu. lan mooy jaamu? moo di topp ndigali ak moytu tere yi. lan mooy ay ndigalam ak ay tereem? moo di yi muy digal ci alquran ak xadis yi ak yi muy tere. lan mooy alquran? alquran nag ab téere la bu mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci digle di ci tere di ci xamle ak màggam ak teddam. lan mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ay waxam yi mu daan wax di nu leeral li nu mënut a xam ci sunuy xel te lépp nekk ci ndigal yàlla tabaraka wa taala. waaye sama yaay ndigal yooyu ak tere yooyu ñooy yem. bari nañ lool waaye bu dee ndigal yi la ko ca xën a xitteel moo di wéetal ko moom yàlla tabaraka wa taala ak julli juróom ak woor ak joxe azaka ak xaj màkka bu dee tere yi la ko ca gën a xitteel moo di bañ kaa bokkaale kenn bañ a fen bañ a jëw bañ a rambaaj. leeral ma ndigal yi ak tere yi ba ma xam leen. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu def na ci yu bari ci lii ma wax. kan mooy Sëriñ Tuuba?
Sëriñ Tuuba Seexul Xadim Abdullahi wa Xadimi Rasul sëriñ la bu yéeme bu fi ñëwoon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañu soññ ci topp ndigal yi ak moytu tere yi ba sunu maam yépp ànd ak moom ci loolu. téere yooyu ñu tudd yow sama yaay. am na bu tudd Tazawudu Sixaar ak Jazbatu Sixaar ak Masaalikul Jinaan ak yeneen yu ma tudd. waaye yow sama yaay ndigal yooyu lu ñuy jëriñ boo leen di topp ak tere yi boo leen di moytu. ndigal yi boo leen di topp da lay dugal aljana musal la ci sawara. lan mooy aljana. aljana ab kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon ñuy topp ndigal yi tey bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi duñu sonn duñu xiif duñu mar lu nu bëgg gis ko te duñ ca génn. lan mooy sawara. sawara nag ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon ñi dul topp ndigal yi te duñ bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi ñu leen di sonal di leen mbugal duñu dund duñu dee faawu. ndax bu ñu faatoo dañuy tàbbi foofa. déedéet ka faatu dangay nekk foo xam ne barzaq la tudd foofee nag dana fa xamee ne àjjana lay jëm wala sawara bu dekkee. lan mooy dekki. dekki mooy mboolem ñi faatu sunu borom bi leen bind da leen di dundalaat ginnaaw bu nu deewee dajale nu fi benn bërëb di ñu laaj kenn par kenn loolu mooy bis penc. lan la nu suñu borom di laaj. moom yàlla tabaaraka wa taala lim nuy laaj mooy lim nu daa digal ndax daa nañ ko def ni mu waree lim nu daa tere it ndax daa nañ ko bàyyi buñ noppee jéggi siraat. ana lan mooy jéggi siraat. siraat nag aw yoon la wu ñuy jéggi ngir mën a dugg àjjana ku ko jéggi sab coono jeex na am na itam ñuy jaanu ca biir sawara wala yaazu billah yal nañ ci yàlla musal ndax sawara ca kaw siraat la nekk. waaye yow sama yaay man di tiit naa lool sa wax ji kan moo ko wax. waaw jar naa tiit ndax sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul moo nu ko jàngal kon yal na ko yàlla fayal radiyallahu anhu wa ardaahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. نيل ونال وقت حناي صالح داور نسم دي جبار جولي مختار تخم جمبار اسكي مخاچو وي كلاك اي مي باين بمختار مام ساجي موي ndey ci sen bi may way feta su len tay ñu dotti ay ndeer fa neegi Mbàkke la feene tekke te mus na jekki ngir wuute ridwaan seen Mbàkke Seejo ku yéemoon la borom mi may la xam ne ko daa war wax naa ne baayam ak tur yaayam moo wax la njàngam ak loxo yim jaar sëñ Mbàkke kàngam moo jàngaloon maam sëñ Mbàkke lam xam mu mujj doon foor xuraanu xam-xam la xame woon saam dellu fa baayam mu jox ko jàmbaar te gindi way xam te moo di xaadim joxaat ko mbokkam ma seexi mammaroon mu sax fa beddam bañum xeedam mu way fa xaadim matal liggéeyam sëñ Mbàkke moo am tawfeex ci waayam daa daaji néegam yëmës la tàyyal farloo ko xam moom ay jumtukaayam muy njeganaayam jagle moo rëy moo tax mu àndam nu daamu jiite daa sàkku ñaanam doyooni kéemaan moom daane seetal ku ñu war a sancal bërëb ba muy dal lu jiitu muy gon kum mu sa ñaanal leen tuddaleexal daawu ko yitteem day joxe naa am te joxe jeetam ndigal la ciy am te ñamu daa jëm allah moo buur amoon na ay gën ba dem ba dukaan ngir bëgg lu naan xetwaale nee nañ mu xotti war maam réewane mu am te kooka neel jëm ak ñàkki teggin ma Mbàkke way dem te den doom am nam bëgg neel xii ma wane saambër mujj la kee dem ngir la mu daa am way na fa mbokkam mu daal di kee jël jëfeen ya bokkul te waaju sellal la dee di dottil barke bu saawaan katay la mbubbam ngir jëmmi xaadim wala ngi lii ndam deesu ko neenal borom mi asraar moom daana axbaar ay mbir doy waar te loolu day am Bamba ko seere njubal ko ginteel musula lental sëñ Mbàkke moo raw Seex Ibra Faal ak sëñ Bamba mi mag cëram wala ñëpp ku ne di waayam misaal ma dikkam aku xaritam mam Balla mbokkam Musa wa Haaruun ridwaanu àndam sëñ bi ko jox maam ba woote buuram wagan gi yónneen saali ko kat mu sa mbër nga tuutul xanaa nga ñaanal ko yàlla buuram
nu dolli koo fay njaboot yi des tey saxoo nañu mu way di xeeñtu tànkam sëñ Mbàkke doomam jëmu tuddi waayam moo tooge ëttam na yokk loo wér amiin amiin ci baaxir bi jeexi maamun ak ñu naa daam ci barke saa maam amiin amiin bi jeexi maamun ak ñu naa daam ci barke saa maam barke rutuwa mu mel ni saa yu Sénégal yëngoo ba xel yépp jaxasoo ñi génn ci école coranique bi ñoo koy réglé dañu daal di wër xalifa sérieux yépp waxtaan ak ñoom daal di def déclaration ne kilifa diine yi wax lu réew mi yëngu bu kàddoo kilifa diine yi jógee réew mi daw kon yéen ñi yor réew mi war ngeen a xam kilifa diine yi lan la ñuy jariñ ci réew mi te ana kilifa diine yi ñooy ñan mooy xale yi Sëñ Xaadim yor bu leen yaree jàngal leen teg leen ci yoon bu ñu àggee fuñ màggee fuñ nekk kilifa diine lañ fay doon kon rôle bi koy kilifa diine yi di suyee ci réew mi na ngeen ko bàyyi xel bu baax te xam ne école alquran bii di école coranique bi lu leen man naqari dañuy féetewoon yàlla mun ko waaye kenn mësta dégg daara yi di manifesté wu kenn mësu koo dégg mais citoyen lañ ci réew mi te am nañ ay àq am yelleef te xañ nañ leen ko ba mu mat sëkk te école français bi de ñi ciy jàngale bu ñu amee ñaari weer ñett yu ñu leen fay ñu génn ci mbedd mi bañ nañ ba wax dañuy former ay syndicalistes xale yi ci nekk bu ñu amee lu leen naqari ci seen diggante ñu leen di jàngal dañuy génn ci mbedd mi te école coranique bi li muy tabax du yàq mukk fi ne donga du jóge ci daara yi yar ko jàngal ko du taali pëna du baare rut du baare mbedd du yàq benn institution bi ñu seq ñun Sénégalais lu ñu bokk du ci yàq dara du ci laal dara ak lu mu am lu ko naqay lay muñ waaye école français bi nag ki muy tabax kooku bu meree day dem baare tën bi lakk ay pëne ci kaw tën bi yàqu te loolu ñun Sénégalais yëpp ko moom dafay fekk institution bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk mu dem yàqu dafay taal ay biis dafay sànni xeer dafay jàkkaarloog suñu sécurité réew jëflante ak moom te ñaari école yooyu nag buñ dee jàppale benn bi ci tous les moyens ba du ko manqué benn bi war ngeen cee taxaw jàppale ko ci bépp moyen ba du ko manqué ndax kii génn ci école bii mooy ëpp njariñ ëllëg ëpp avenir koy génn ci école bi ndax Sénégal moom da ngay doon julli rek mbaa nga doon chrétien da ngay génn ci jàngu bi mbaa nga génn ci daara ji te li ëpp ci Sénégal ay julli lañ te responsabilité yi ñu jiite ku ci gane jamono dañuy dem woo ko génn ca daara ya mu ñëw tudd doom bi ñaanal ku ciy takk soxna dañuy dem woo ko génn ca daara ja mu ñëw fas sëy bi xutba ku ci génn àdduna dañuy fekk ka jóge ca daara ja mu ñëw jullee ko ñaanal suñ ko saraxalee ba noppi ba yéenal ginnaawam dañuy dem fekk ka génn ca daara ja ñu woo ko mu ñëw menace ana ki génn ci école bi ban taxawaay la am ci doomu aadama bi diggante bi muy dund ba diggante bi mu faatu amu ci benn taxawaay kon ki nga xam ne bi xale bi di laata fasu mooy sëñub yaayam moo ko fas doom ji bu juddoo moo ko tudd bu màggee moo ko war jàngal bu faatoo moo ko jullee moo miraas ginnaawam ki am taxawaay boobu ci réew mi fanuy formé kooku di ko defar ñëpp war nañ caa dugal seen loxo kon yéen waa mairie bi ni ngeen xam ne Sëñ Xaadim foofu la féete ci yéen mooy bi ngeen mënta ñàkk ci seen a dund ñu leen koy defal ñooñu la Sëñ Xaadim di defal ñii tax bu ëllëgee réew mi dal bu ngeen nee ci jafe-jafe ñooñee di dalal réew mi fa ñuy génne mooy fi Sëñ Xaadim ñooñee la Sëñ Xaadim di tabax kon ñooñu Sëñ Xaadim di tabax nag su ngeen àggee nee leen maire liñ koy dimbalee de mooy daaraay Sëñ Xaadim ji de gone du ci génn mukk na ci mbedd mi ne ci lu woote ne daaraay Sëñ Xaadim bi gone du ci génn mukk baara ruut daaraay Sëñ Xaadim gone du ci génn mukk li Sénégalais yi bokk mu yàqu daaraay Sëñ Xaadim gone du ci génn mukk di gref kon Sëñ Xaadim ak ay njabootam noppal nañ leen ci commune bii ngeen nekk te ku Sëñ Xaadim defar ba mu jot ngeen soxla ko yéen kon nag liggéey boobu Sëñ Xaadim di liggéey. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare sunu sëriñ sunu xarit Sëriñ Xaadim Mbàkke macha allah tey ci jotaay bi nga xamante ni waa Belel TV ñoo yendoo moom
mu nekk jotaay bi alxuraan ñu ngi koy ñaanal rek ci barke Serigne Touba sa maam ci liggéey bu sell bu tedd bi nga xamante ni liggéey nga ko fii ci Touba benn barak ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbacke Balla kontaan nañ bu baax comme ni nga koy waxee rek sa sàng ci biir kër gi ni nga koy waxee sàng rek ci biir kër gi fii bu la fi sëñ Abdoulaye fekkan doo changé wu doxin Serigne Touba tamit bu la fekkan doo changé wu doxin kon nag Mbacke ñi ngi feddali kóllëre gi te di nga xamal ne la Mbacke Belel TV sa télé la te nga xam ko bu baax di ci def ñaan jotaay bi nag yàgg nañ koo topp yàgg nañ koo namm waaye tey ji la ko yàlla dogal macha allah tey ñu fi mbégte mu yaatu nag am na yenn programme sax yoo xam ne dañ koo mujj faussé ndax bis bi de moo toll noonu ci ñun kon na sëñ Xaadim ànd na mbégte mu yaatu di la dellu dénk kër gi rek di la xamal ne kër gi sa kër la loo ci soxla rek incha allah noonu la koy doxalee incha allah ñu ngi lay siyaare baax Mbàkke te jotaay bi yàlla nga ko yàgg toogee ci barke sëñ Touba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Khadim ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp tey ndokkeel ñëpp ci bés bi nga xam ni ñoo ko woote ñëpp wuy si ñu wusi goo xam ni am na yéene ak jëf ak paseef ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw bàyyiwuñ kenn ñaan suñu borom dugal leen ci xaris bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni képp koo xam ne pëndal na ay tànkam ci yoonu yàlla ba léegi suñu borom dana araamal sawara ci aw yaramam man yaxbarrat xadama u yawmal qiyaamati fi sabilillah xaramahu llahu ala naar kon yàlla nañ dugg ci xaris boobu yi tey rafet na ci njort ndax bi ñu xëyee ba léegi alquran lañuy jàng ak xaris bi sallallahu alayhi wa sallam ak wax Cheikh al Xadim radiallahu anhu mu nekk nga xam ñoom ñëpp rek ay leer la yoo xam ne yu màgg màgg la yoo xam ni xale yi ñu ko doon génne ci seeni dënn di ko jooyal mbokk taalibe yi mbokk jullit yëpp rek kon képp bépp xaraf bu fay déglu yàlla na ak njéggalam yàlla na ak njéggalam yàlla na ak faju ko aajom biir ak bitti di sant mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ñëpp rek di ko tàmbalee ci taalibe yi nga xam ne ñoom lañu sëriñ bi booleel di leen sant bu baax di leen gërëm ndax diiru ñu commencé organiser conférence bi duñ tàyyi benn yoon ndax nekk saa su nekk ñu ngi ci lépp lu koy jëmale kanam ak lépp lu koy taxa mucc ayib rek ñu ngi ca ba tey bi ci conférence bi ren bañ ko tàmbali nga xam boo ak léegi mat weer chaque jour ñi ngi xëy di daje di def ay waxtaan ak i maanaam jotaay yoo xam si ni buñ fexe ba si jag rek moo ko waral te bis bi lépp nañ ko bëgg woon amee nañ ko ne kawe njort sax wax dëgg yàlla te lépp seen passeef la ak seen pas-pas bu rëy ñaan ci barke sëñ Tuubaa ànd nañ ñun te sëñ Tuubaa rek tax yàlla nañ am gërëm sëñ Tuubaa te it boo liggéey suñu ànd bi yàlla nañ ko seere ci kanam sëriñ bi sama xol seet na ci loolu sax naa leen gërëm naa leen ñoom laay jiital ci cant gi waaye mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ñoom ci gox bi bàyyiwuñ kenn ñëpp sant nañ leen muy dëkkandoo yi am jàmm yi ñëpp rek jàpp nañu jàpp daara ji te yàlla tax di si jëf di ci wax waaye di si jiital suñu jëwriñ yi nga xam ne moom lañ nekkal muy si Baye Talla Wade nga xam ne mooy magal mbokki taalibe yi ca liggéey bi nekk taalibe suñu saa yu ba am fa seef loo xam ne suñu liggéeyal suñu bëgg sëriñ bi rek ko ñor waaye mu ànd ak ñun di liggéey suñu Tuubaa ci suñu jëmm ji moom tamit ñu koy bal ak cant moo soxna Ndeye Diop mboolem waa kër gi waaye mboolem ñi nga xam ne ñooy ndeyi daara yi ñu ngi leen sant di leen gërëm yé soxna Umu Jong soxna Fatou Ndiaye ak kenn koo xam ne si nii ci mbokki taalibe yi la ko ci ndeyi daara yi la bokkoon soxna Fatou Mbacke Diop nekk koo xam ne sa borom dafa dogaloon mu jàmbaare loo ci daara ji sa borom dogal nag muy ju boromam na gëri si daaw ñu koy rendre hommage sax ñu koy ñaanal mu tam suñu borom jéggal ko ndax daara ji daw tax daara ji waxtu nekk daan set te moo ko daan def moog soxna Umu Jong mi boole ko di jënd ay basan di ci indi mboolem bu si daara ji soxla rek maanaam mu koy toppatoo di ko indi nga xam ne sëriñ bi rek a taxoon mu koy def ñu koy ñaanal baax a baax fàttali ci bés moom itam ñu koy yëg ci suñu xol baax a baax tey jii waaye mboolem ñi nga xam ne samay xarit lañ ñëpp wuy sëriñ ma mboolem mbokk yi ñëpp wuy sëriñ ma amal naa ñëpp cant ak ngërëm loo xam ne amul fenn fu mu yem waaye Cheikh Abdoul Ahad yow tam ñu ngi lay sant ndax biñ la waxee bis bi ci sens rek da ngaa daal dagg sa itte yëpp amoon ngay itte waaye sa itte yëpp da nga koo dagg ñëw ànd ak ñu bis bi xam ne fenn ko waroon dem waaye
li ko waral mooy dañoo bokk Sëñ Abdou Lahad waaw kon lii de ku xam suñu diggante nga xam ne maanaam ñoo bokk sëriñ bi maanaam lii du nekk maanaam lu koy jaaxal xam naa Sëñ Abdou Lahad nga ma jàpp waaye man moom laa la jàppee waaw kon nag ñoo ngi doolee fas kóllëre bu baax a baax tey ñaan sëriñ bi téyel ñu ko ak Cheikh na Khadim di sant góor di sant jigéen damay bañ a lim di juum waaye mboolem ñi nga xam ne samay xarit lañ nga xam ne maanaam bii bis bi commencé dañoo dikk accompagnement di sottante ak man ay xalaat lépp lu doxal suñu ci waxtaan ak man ak ñi nga xam ne si ni saa borom dañu maa sëriñ bi dama boole ak ñoom ñuy ay taalibe ak ñi nga xam si ay kóllëre ci koñ bi yëpp rek bàyyiwuma kenn sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di siyaare baax a baax suñu sëriñ ba yi jàng alquran ñu sëriñ ñu alxaaji Fàllu ba sa ndumbe yebal na fi doom sax ñëw na fi teew teewaay bu rafet ak Alaay Sëy Sàll nga xam ne suñu magum daara la moom itam teew na fi moom itam ñu koy booleel ak cant ak ngërëm bu baax a baax a baax waaye suñu waajur ba nga xam ne ma ngi ci kër ga ñu suñ maam Balla ñu xam nga xam jigéen gën koo xam ci Baye Sëñ Mbàkke ñu ko ñaanal suñu borom guddal ak fanam yokk ak gërëm ndax lii lépp rek moom la waajuru jigéen wa ak soxna yi ñun ñëpp rek teew nañ boole ko jëf yu rëy sant di gërëm xam naa ni wax dañ ko mënewut waaye liñ bëgg a wax lépp mënuñu ko wax waaye nag suñu yéene moom maanaam li suñu xol yàlla xam na ko sëriñ bi xam na ko yàlla na sëriñ Tuubaa bool dimbali ñëpp ak Cheikh na Khadim jërë ngeen jëf barakallahu fiik jërëjëf sëñ Khadim ñu ngi lay ñaanal jotaay bi yàlla nga ko yàgg tooge ci barke Serigne Touba ci sa barke waajur di la wax ne di feddali kóllëre gi rek ñun Serigne Touba lañ lay xoole si Abdoulaye lañ lay xoole Alxuraan ñooñu lañuy topp nag bay si fii te ni nga ko waxee suñu commencement bi rek yàgg nañ koo topp ci yow waaye tey jii la ko yàlla doogu tudd te incha allahu rabbi dañ fi ñëwaat yeneen jamono pour journée boo xam ne dañuy ñëw topp daara ji rek macha allah suñu baay bi tamit waxtaan nañ ci biir waxtaanu yàgg waaw si yaadama waxtaan nañ ci moom ci biir waxtaanu yàgg mu xamal lu daara ji yitti ji ngeen def ba taxawal ko ak man ñi nga xam ne ñoo ma ko àndal di la wax ne Mbàkke kontaan nañ bu baax a baax a baax di la dale di la fedd rek di la xamal ne seen bi sa seen la muy Belel TV ndax Belel TV moom ba mu tuddee Belel rek la xam ne mënut a génn dara lu diine ñun tamit kon nag ñu ngi feddale ko Mbàkke di la ñaan yàlla yàggal fi bu baax a baax a baax kontaan nañ bu baax Mbàkke jërëjëf نيل ونار وحد حناي صالح داور نسند جبار جولي مختار تخم جمبار اسكي مخاج نسوي طلعت اي Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul